bonsoir chers amis internautes yéen ñi safoo di seetaan Alxama TV amaan nañu mbégte bu baax taxawaat fii nga xamante ne mooy Mix Club mu nekk soirée Boubacar Ndiaye le griot noble l'enfant chéri de Saint-Louis tey xanaa Mass duñu def lu dañuy dugg rek ñu daal di xool ci biir ndax tey fii dafa nar a wàcc Mass topp ma ñu dem Mass comme ni ma leen ko waxee woon seen njëlbeen ñoo ngi nii nga xamante ni fii mooy Mix Club le griot noble la ngi nii l'enfant chéri de Saint-Louis muy Boubacar maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay bu baax a baax. Boubacar tey ban mbégte nga am fi nga xamante ni tey mooy Mix Club waa Alxam nar ànd ak yow si soirée bi ndax xam naa ne tey fii narul yomb. waaw mais sant yaa rek parce que xam nga lii moom yaakaar naa ne affaire bu naaj la parce que ñu nekk ay doomu Ndar dëkk fii si Ndar ñuy liggéey di tëgg si boîte bi chaque dimanche ngeen ñëw ngir. wan ñi nga xam ne ñi ngi toog seen kër bëgg di gis Boubacar Ndiaye si li muy yëngu ngeen ñëw yombala leen ko donc dañu si am contentement bu mag sax vraiment. Boubacar ñu ngi lay jaajëfal léegi duñ def lu dul Mass danga may topp ñu daal di xool si biir ndax tey fii dafa nar a wàcc. salaamaaleykum Mix Club. waa ñu ngi di nuyuwaat kenn ku nekk sa tur sa sant di am contentement di leen gisaat saa su ne. tous les dimanches avec Boubacar Ndiaye le griot noble ak waa Boubou Thiat waaye ñuy nuyoo ndax tey sama yaram dafa teel a tàng waa Alxam TV ñuy ay doomu Ndar kon li ñuy jeté waa Alxam ne moo ko moom Souleymane Borom Bado nuy naa i de taalibe Sëriñ Abdou Karim Borom Bado